dalal jaama fii ci Star TV ak Star FM radio seen programme bi la Traffic Talk man la seen doomi Ndeye Kawso Badji comme niñ ko dee defee talaata bu nekk rek su waxtu bi jotee ñu teew fii waxtaan ak askan bi ci wàllu kaaraange yoon gi njëkk a àggale li nga xamante ne moom mooy njiigal bi nga xamante ne docteur Gassama wax na ne tey xat-xati jamono moo ko téye bi du mën a teew fii waaye ci biir kër gi ñu ngi fi ànd ak ki nga xamante ne moom mooy honorable Omar represent ñi nga xamante ne ñoom ñooy di National Youth Parliament Transport Union ñoom it am nañ fi seen representative Front Star Driving School ñoom it am nañ fi li nga xamante ne moom mooy seen representative kon li ñoo def rek njëkkee nuyoo bi ak ki nga xamante ne moom mooy honorable ñu dalal la jàmm ci programme bi. jërëjëf Kawsu jërëjëf ñëpp ñi ñu nekk di seetaan si waxtu bene ñu ngi leen di jaajëfal trop topp bu ñuy topp si waxtaan bu am solo la Kawsu. waaw yéen diit waxtaan bu am solo gannaaw boobu dinañ dalal tamit ki nga xamante ne moom mooy di representative of Transport Union comme ni ma ko dee waxee significant partner of li nga xamante ne moom mooy programme bi parce que saa yu ñu leen ooyee ñu ñëw bàyyi seen yëpp ebal fi nit ñi ñu ñëw waxtaan ak ñun si lu am solo si wàllu dem ak dikka bi kon ñi mu dalal li nga xamante ne moom mooy suñu naataango bi honorable chief nuyu nañ la. asalaamaaleykum viewers Kawsu ñu ngi laa nuyuwaat di nuyu suñu viewers yi yëpp ñi nga xam ne ñoo ñu nekk di seetaan jamono bii nii di ne programme bi am na solo torop dañ ko dee topp always tey moom ñun ñoo teewal suñ office bi di ñëw di waxtaan lu nekk ci kaw tali bi. jërëjëf ñu dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gannaaw di success of this programme Front Star Driving School comme li ma dee wax emuñ ci li nga xamante ne moom mooy jël seen xaalis dugal ko ci li nga xamante ne moom mooy programme bi but also dañoo ñëw bokk ak programme bi jox ñu li nga xamante ne moom mooy seen li nga xamante ne moom mooy expertise ci wàllu xam-xam so loolu dafa am solo su fekkoon ne dañ sponsor rek joxe xaalis toog mënoon nañoo bañ a sax topp programme bi waaye saa yu nekkat dañoo bàyyaat seen soxla ñu bokk ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy experience kon ñu dalal leen yéen tamit si plateforme bi nga xamante ne moom lañ bokk ñun ñëpp jërëjëf Front Star. thank you very much Kawsu si dalal boo ñu dalalaat fii di nuyu ma bokk ak plateforme bi yëpp ak fu waay munti nekkee si biir réew mi fu waay munti seetaanee si biti réew ñu ngi laa jërëjëfal di laa wax ñu xuus si programme bi di nuyu technical team bi ak képp ku nga xamante ne yaa ngi ànd ak ñun si programme bi tey. jërëjëf last week jotoon nañoo waxtaanee li nga xamante ne moom mooy di role of driving schools in promoting road safety in the Gambia tey ñu fas yéene xool beneen ponka bi nga xamante ne bu am solo la mooy moto ak li nga xamante ne moom mooy breakdown ñooy ànda dem ak dikka it's important but breakdown is inevitable parce que am nañ li nga xamante ne moom mooy technology si yu nekk si moto bi de making it more easier to detect or give early warning signs however breakdowns is inevitable mënut a ñàkk fu mu jaar bu am but there are manageable basis yi nga xamante ne suñ followee loolu noonu as measures dinañ wàññi li nga xamante ne moom mooy making breakdowns hazardous and more riskier because those are key indicators for li nga xamante ne moom mooy pour ñu wàññi risk factors bokk na si yooyu noonu mooy su moto amee breakdown si rawatina li nga xamante ne moom mooy si kaw yoon bi di need pour nga am li nga xamante ne moom mooy reflector di triangular reflector bi nga xamante ne da nga ko war a teg si boppi li nga xamante ne moom mooy moto bi ak tamit bara ngaa jot li nga xamante ne moom mooy moto bi pour su nit di ñëw mu xam ne moto bi dafa am li nga xam wala reflector bi am na li moo indicate and that has to be before fi nga xamante ne moom mooy moto bi but also soo jeexalee tamit li nga xamante ne moom mooy moto bi nga teg ko and that is the minimum am na réew yi nga xamante ne nag soo fa demee dañ laa wax ne su fekkee moto bu mag la da nga ko teg ci li nga xamante ne moom mooy bara moto bi about 7 meters di nga ko teg ci li nga xamante ne moom mooy si peggi moto bi ak tamit soo jeexalee li nga xamante ne moom mooy moto bi pour nit ki mu xam ne these 3 indicators mu ngee wone ne problème bi fii la nekkee and therefore even at night dafa reflect it gives you the opportunity to drive slow but also be conscious that these are communicating with you kon li ñoo njëkkee gannaaw Front Star Driving School last time bi seewoon nañ ak askan bi lan mooy li nga xamante ne moom mooy an inform li nga xamante ne moom mooy sign xamante ne moom mooy commande ak li nga xamante ne tamit moom mooy and for educational purpose dinañ leen bàyyi ñu xuus yaatal li nga xamante ne moom mooy breakdown is inevitable but what can we do to make it manageable by reducing the risk factors involved. Mr. Ba. Thank you very much Kawsu foog naa question boobu dafa wide dafa nekk question bu wide boo xam ne mënoon nañ ko waxtaanee si programme bi yëpp ba mu jeex. soo xoolee tey lu si gën a bari su ma fi ñëwee dama dee wax benn mbir ne moto dafa mel ni nit mooy dafa am lu nga xamante ne su manqué si moto bi rek jarul moto boobu ñu teg ko si tali bi muy dawal. ok because dañ dee am lu ñu dee tuddee mitigation loo xam ne mun naa am si waxtu bu nekk loolu da nga koy pareel. absolument
kon wax nga fi ne breakdown is inevitable mun loo wax ne dangaa dawal moto te doo am breakdown. absolute fu nekk foo munti nekk si aduna bi sooy dawal moto mun ngaa am breakdown waaye naka ngaa parelee breakdown boobu su amee ak yan maison nga war a jël lu am solo la te driver bu nekk war na koo xam. yaa ngi joxe exemple tey triangular reflector bi tey Gambia su nekkoon ne tey dañ def police check. du sampa check point ñu ne nañ xool moto bu nga xamante ne amul loolu dañ ko war a taxawal kon foog naa benn moto du daw. dina bëri moto yi ñoo taxawal na sama bos dina daw. am naa ñetti reflecteur ak benn fire extinguisher. dina bëri moto yu nga xamante ne duñ daw. because of lan nit ñi nekkuñ di paral risks. te moto dafa war a mot tey wax nañ fi ne fire extinguisher moto bu ko amul am na yoo xam ne dañ ko xeexoon bañ def ko luwa. waaye ba tey luwa boobu nekku di am. so ñaar la ñu def dara luwa ak ñu implement ko. because soo bàyyee xel buñ doon start benn bés maa ngi doon wax lan moo ëmba safety. maanaam safety dafa am ñetti bànqaas yu nga xamante ne ñoo ko ëmba. ñu ne benn bànqaas bi moo nekk engineering bi moo nekk ñetti i. nga am beneen bànqaas bi mooy enforcement. kon soo dee mitigate risks enforcement is very important. dañ ko war a consider. su fekkente ne am nañ place laws am nañ luwa yu nga xamante ne teg nañ ko lu ñu xeexee war nañoo xeex am na lu nga xamante ne nekkul luwa waaye gis nañ ne war naa mun a nekk luwa pour doxalinu yoon bi si biir Gambie ak luwa yu nga xamante ne samp nañ ko ñu mun koo dundal gis ne am na loolu enforcement moo ñu si dee dimbale waaye tey ñaata moto ñoo dee daw fekka amuñ triangular reflector stand bi te mun nga am breakdown at any time te yow soo amee breakdown si kaw tali because Gambie nga dee gis ne even simple breakdown duñ dee mun a génnee moto bi si kaw tali bi mun nañoo teg moto because of moto bi dafa pano bi dafa dara just simple breakdown rek duñ ko pousse ñu wàccee ko si tali bi dañ ko faa bàyyi benn bloc trafic bi yëpp loolu yëpp lu nga xamante ne war nañ koo mun a bàyyi xel because soo gisee tey nga xool engineering aspect bi suñu yoon yi nekkul yoon yu nga xamante ne they are too friendly mënuñoo accommoder lu bëri tey yoon yu bëri yoo fi gis two way trafic la bii dafaa dem bii di ñëw boobu immediately am nga breakdown si kaw yoon bi indi nga traffic jam waaye ñaata driver ñu di consider loolu ne su ma amee breakdown su nekkul major breakdown am na yoo xam ne duñ dee pan nekkul ay bul jooy nekkul yeneen ni just breakdown bu ndaw rek gars yi taxaw fay seen moto bi si kaw tali bi waaye su fekkente man mos naa dugg moto di dem Farafenni ñu dem ba si yoon bi ñu fekk mel na borom moto bike dafa am accident because moto moo paanoon foofu instead of ñu am reflecteur ay xob lañ teg te guddi la driver borom moto bike bi dafa taw ba dugg si roon moto bi instant la de yow am nga breakdown ñu ne la da nga war am reflector bi lu tax ñu war faa def reflector instead of hop ak ban distance tamit lañu war a teg because the essence of the reflector is to warn the person kuy ñëw ahead ne there is a breakdown ahead ba pare the advantage of the reflector mooy su fekkee ne sa yow nekkut koof soo génn see rek di nga ko gis because di nga gis ne it is reflecting and that is why it is called reflector suñu ne reflector mooy dafa mel ne luy tàkka di la won ne am na lu xew ci kanam so that's a first warning soo xoolee ñun tey soo xoolee te even soo xoolee yoon bi nuñ ko defaree road sign bu nekk def dee ñëw balaa lu war a xew di xew dañ la dee alaat ne su nekkente ne zebra crossing moo war a ne the road sign will come before the zebra crossing moo nekk pedestrian crossing su nekkee speed bomb la dañ la dee alaat des and speed bomb prior ngaa egga foofu kon yow soo amee breakdown war ngaa alaat driver yu nga xamante ne ñu ngi ñëw ne dama am breakdown fekk eggaguñ ca ko moo nekk spacing bi tey nga gis koo xam ne dafa am breakdown reflecteur bi dañ koy ñëw teg ko si taati moto bi yow balaa ngaa réalise reflecteur fekk egg nga si kawam so da nga war a alaat driver because nit kuy drive nekkul driver yu bëri ñoo xam lan moo nekk defensive driving suñ driver yu bëri suñ amee situation pour ñu respond situation is always difficult with them because of expertise because of ñaaka mun moto because of ñaaka toppa sart yu nga xamante ne yooyu ñoo tegu si yoon bi kon ñu ne la war ngaa alaat driver buy ñëw nga ne ko dama am breakdown war ngaa am distance bu nga xamante ne boobu ngay teg su nekkee te distance even soo xoolee in defensive driving dañ dee am lu ñu dee tuddee space driving moo nekk sooy dawal moto ku nekk sa kanam war nga foo war nga ko mun a may space unfortunately fii koo fi bàyyi li nga xamante ne moom mooy 5 to 6 meters bu ñu wax keneen dugga foofu te accident yu bëri noonu kaw su yàggul rek gis naa fi accident foo moto ñoo laalante yoonu Sénégal bi kii dafa dóor fii kii dóor fii keneen ñëw dóor keneen dóor because of la spacing absolument te loolu yëpp mesures yu nga xamante ne driver bi si boppam war na koo xam kon pour tënk rek si lu gàtta mooy
moto waruta daw te motalut mooy lépp lu nga xamante ne war naa am si moto bi weda fire extinguisher bi weda reflector yi weda lu nga xamante ne moto soxla na ko war na faa mun a nekk even spare ñaata driver ñoo fi dawal amuñ spare yoo xamante ne suñ panneau yi su tojee rek si tali bi la ñuy nekk bañ dem génnee ko wuti fuñ ko collé ñëw indiwaat ko fixaat ko dem kon loolu dañ ci war a bàyyi xel te war nañu nguur bi war nañoo teg luwaa yu nga xamante ne dañ koo dooleel tuuti enforcement by the police gis ne lii am na. it's important ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy di drivers union wax na li nga xamante ne lu am solo drivers yi nag experience driver ngeen lu ëpp ci li nga xamante ne moom mooy drivers yi liggéey ngeen ak ñoom ci ay at some of you guys in fact most of you guys experience ngeen driving yéen ci seen boppa but lu ñu wax nii these are important issues breakdown mënut a ñàkk but lu jar a sóoraale la comme lu olof dee wax naan ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédda la yooyu mënut a ñàkk but war nañ ko mën a sóoraale lu tax ñu war ko mën a sóoraale mooy fu moo xewee moo tax ñu oyee ko breakdown léegi-léegi di nga am some early warning signs yu nit ki ignore but léegi-léegi it happens in a situation bi nga xamante ne doo ko dee mun a bàyyi xel it comes by surprise waaye soo ko sóoraalee comme léegi ni li mu wax nga gis nit ki nga xamante ne mu ngeen dawal moto di dem long distance amul spare kooku fu mu am breakdown tànka loolu dafa waste time te man dama dee wane am na certain issues yi nga xamante ne warut a téye driver lu yàgga si yoon lu mel ni tànka bu toj digga moto bi yaaxu dara lefinut mu da nga ponco war ngaa mun a teg sa spare ba foo ko mun a fixé nga dem to the nearest point nga fix ko bu yooyu dafa war a mun a am beneen issue mooy distance bu ñoo teg li nga xamante ne moom mooy reflector te condition of the reflectors because topic bi lu ko asi si Batil Harding highway bi nii opposite Star TV lañ toog gis ki nga xamante ne dafa am breakdown tànka la ponco mu ngee daw mu taxaw génnee tànka bi funnily enough private moto la doon dawal kii mënut a fix triangle because taxawal na triangle ba pare léegi bés bu si suuf pour mu toon ko pour mu taxaw mënut ko dafa jël baag kal ko and then it was so funny dama doon rey ma ne lii nii is a topic that we need to discuss but these are important issues as an experienced driver ak askan bu laa seetaan ak ñi laa déglu ñu bëgg a see jàngee. Kawsu jërëjëf si question bi di gërëm suma naataango bi si lu mu mudun tubaab daf ko liggéey comme nit du jékki-jékki paan si yoon du jékki-jékki taxaw daf laa woon science bu nga xam ne moo laa woon ne maa ngi ñëw paan it depends si boromam naka comfortable am ndax mun na maa yóbbe fu maa aaga o munut maa aagal waaye daf laa woon di science soo ñëwee si triangle dañ ko dee wax saa yu nekk ñun suñ number one priority mooy safety dañ ko dee jàngal suñ driver yi always si suñ all forums soo seetee tubaab su liggéeyee oto ba pare ba def ko service dafa dugal reflecteur si biir motaan moo laa wan ne fu ma paan war naa wax nit kuy ñëw suma gannaaw ne man dama am breakdown different bi ak suñ mindset bi moo ñu dee sonal te dam dee wax always Gambian bi respectut road side respectut li nga xam ne mooy moto loolu nga ko war a fàggale soo seetee tey mun naa am breakdown tey ma teg xob ma dem su accident amee rek you have nothing to explain. Absolutely. Because it is your responsibility now. Breakdown mënuloo koo fanga waaye sañ loi bi jox na la doole léegi nga teg reflecteur kuy ñëw sa gannaaw xam ne moto moo paan waaye ñaata nit ñoo koo def. Absolutely. It is all based on. In fact, ñaata moto si boppam ñoo ko am. I think that is it. So that was why we needed the police here to explain about the enforcement. fu mu nekk nii lu ma dee wax rek foog ñu bàyyi blame game bi ñu am a sensitization method boo xam ne both commercial and private la ñu sensitize leen won leen ne what are the factors or what are the risks li nga xam ne soo teg paane tegloo reflecteur lu la fa fekka lan bandaan ak bandaan moo la si war a fekka si yoon ñun as a union it is our number one priority pour jàngal suñ driver safety pour jàngal suñ driver su moto paane lan ak lan nga war a use suñ last week maa ngi doon travel going to Brikama ma fekk a scénario boo xam ne suñ driver la even du member driver la ma fekk ko mu ngi paan si yoon bi ma drive ñu taxaw booraan lu xew mu ne ma dama paan ma ne ko da nga paano génnee ma sa two cones si mu génne ko ma ne ko tegal benn bi fii kon ko amuloo ñetta tegal benn bi fii demal maybe 10-15 step tegal benn bi nga xam ne moto buy ñëw guddi dina mun a xam ne moto moo paan suma gannaaw emergency mun naa xew
kuy ñëw xamuloo visibility am fan la toll. soo defee sa safety measures yi dina la dimbale to ma ne ko te trial alert di police ne la ne dama paan place nangam pour sa security pour yoo road users yi seen security bi ma ne ko loolu dafa am solo trop soo leen a dawal si alhamdulillah within few hours fix na ko move on na waaye am na fu mu wax fi nga xam ne it is very important mooy kuy paan without spare man dama tëg ne ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. absolument driver buy daw spare reflector kelaaru jack fire distinguisher dafa war a force tool ail box dafa war a nekk si sa moto nga leneen lu am solo dafa war a nekk am na ñu am spare amuñ jack that's the most important because mënuloo def am na yeneen yi you can prevent it absolutely am na yeneen yi mënuloo ko but it's all based on attitudinal change Gambia foog ñu change suñu attitude lii yaaga na fi yaaga nañ koo def su dul loi rek amatul benn sens kon lu ñoo def ñun ñëpp nañ seet ne lii mooy lu ba lu ma dee wax rek the life you save may be your own life kuy ñëw dóor sa moto bi xamuloo ko mun naa doon sa mbokk mun naa doon yow sa bopp mun naa doon keneen kon luñ mun di def nañ seet lan mooy the measures and safety of the road ñu implement ko ñun ñëpp ñu mocc nga wax lu am solo tudda nga fi leneen li nga xamante ne sax li muñ ko woon but it's important because am spare te amuloo jack wala amuloo wheel puller mooy kele cross beneen affaire la because it means ne with the spare foo jaar xaar ko am jack mu abal la te loolu net ñëpp ñoo ñëw taxaw but the other issue mooy soo ko jaagee ba pare amuloo kele cross buy génnee tànka yu noonu tamit is another issues and those are very important issues honorable ñu lukat li nga xamante ne moom mooy young people comme niñ ko dee waxee ñun ñoo dee gën a enthusiastic when it comes to driving one because of our age but the energy involved in us léegi-léegi nga am moto rawatina moto yi nga xamante ne léegi like even with it when the tires are low it gives you the warning sometimes you tend to turn a blind eye doo dee bàyyi safety features yooyu noonu but mun ngaa dem place nga dóor dara mu bona sa tànka bi mu toj ko wala mu bona ko nga dem bara nga aga feneen mu flat and you need to find a way forward ban nga kàddu nga am pour wax ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si driving field bi ba pare ñu ngee tan xam lu yuy nii one breakdown comme ni nga ko waxee am na breakdown yi nga xamante ne war ngaa mun a move to the nearest safe point nga paak foofu am na breakdown yi nga xamante ne du laaj sax nga block yoon bi war ngaa wàcce yoon bi yëpp ba mu jeex den nga def li nga xamante ne moom mooy di needful but most of these issues we also see them with young drivers ou li nga xamante ne moom mooy new drivers lan moo si sa opinion. thank you jërëjëf comme ni nga ko waxee mu ne attitudinal change kii sensitization absolutely man su ma gis-gis lu am solo la il faut que ñu wecci suñ jikko yi am na solo de because soo nee soo paanee paan moo xam ne nit mun na laa puusa nga génn nga bàyyi tali bi nga avoid the congested traffic bi it's something that you should able to do absolutely ba da ngaa gis comme kii nu mu ko waxee rek da nga dee paan fii and next minute nga bàyyi fa moto dafa dee fanaan days lu xam ne nit mun na laa puusa these are things that dañ ko war a change loolu yëpp attitudinal change la because jikko bi su rafetee rek am na yeneen i doo bugg a sonal keneen leneen bi mooy jànga bi ñu bëri dañ dee dawal moto waaye xam-xami moto amuñ ko te trafic dañ ko dee jànga naka ngay handler trafic bi comme safety mécanisme yi naka nga ko mun a implémenter lii yëpp dañ ko war a jànga waaye soo gisee ne yow jànga bi amut des na nga dugal si biir moto wane ne waaw yow yaay champion yi yoon bi lu la neex nga def adena bi dee dang dee paan te yeneen i doo ko mun a régler leneen i tamit mooy comme enforcement bi kii lu loi yaa ngi fa loi bu wax ne moto bu nekk dafa war a am reflector moto bu nekk dafa war a am fire distinguisher yëpp dafa war a loi baa ngi fa indeed xam naa waaw dinañ jëli some callers ndeen su boobaa ñu jeelu si xool yi other topic fàttali ne naa ngi déglu seen programme bi Traffic Talk fii ci Star FM ak Star TV man la seen doomi Ndeye Kawsu Badji comme ni ma ko waxee programme bi ñu ko dooleel mooy Front Star Driving School ñu uyu koola boobu noonu si lañu waaye asalaamaaleykum hello asalaamaaleykum nekkuñ di la dégga soo mënee yokk kàddu bi tuuti ba pare nga dégloo ñu si sa téléphone bi bul ñu dégloo si télé bi soo ñu dégloo si télé bi rek woot si dinañ jiwaloo hello ok dinañ continuer si wax boobu noonu then su boobaa in the next 2 minutes ñu dugal koola si but loo doon wax am na solo attitudinal change also li nga xamante ne moom mooy behavioral change communication but also enforcement of the laws because the laws are already there
enforcement is one thing but lu mu wax mooy mujjanteel bi you don't know kan ngaa aar. exactly because soo xoolee the Motor Traffic Act. One every vehicle should have a fire extinguisher and every vehicle should also have reflectors. But da nga gis tamit ñaata moto ko num ko waxee. soo fi rangee nga ne moto bu amul reflecteur mu neen ko paak dëkk bi yëpp la ñoo paak. so da nga gis ne nekkul ne police yi xamuñ lii de xam ne lii nekkul di am but enforcing ko. absolument so lii tamit gaab la boo xam ne il faut ñu close ko suñ buggee mucca because paan moom kenn xamul léegi kii nu mu ko waxee léegi il faut mu alaat na le donc yaa ngi war a paan but there are certain paan yu xam ne daf dee nekk immediate paan la dee nekk su loolu doo ko dee mun a detect understand nga but again loolu su xamee tamit how do you make sure yow as a driver because il faut nga xam moto so loolu yii yëpp lañu war a xoolaat because driving schools they are doing very well understand but there are people ñoo xam ne tamit nekkuñ jaaruñ si driving school bi te ñu ngi drive. absolute xam-xami moto am des na. so da nga gis ne government bi lii yëpp def si war a bàyyi xel bu torop di gis ne daal any person that want to drive especially a commercial vehicle understand you should go through a procedure to make sure that you are qualified enough to be able to drive because commercial. ok waaw allo. jërëjëf ñu ngi laa dégloo ñu si téléphone bi rek ñu ngi laa dégg yaa boy. waaw waaye man dama di wax waaw maa ngi laa déglu ci téléphone bi. waaw ñu ngi laa dégg. affaire bi li ñoo wax nii yëpp affaire yi driving school. affaire yi ñan la seetaan ci télé bi. waaw ñu ngi laa dégg nga ne du affaire yi driving school affaire yi lan la. affaire yi driving school bi affaire bi man 1977 laa doon di dawal moto. licence. moto. pare man suma life yëpp ci moto laa ko def. indeed no 77 kay boobu ba léegi moom macha allah. te ba tey yàlla maa musal. yeah it's important. li problème bi mooy bu affaire yi driving school affaire yi gënu woon. ñan la. xam nga lan la. déedéet. man ba maa am licence da ngaa am language licence pour 3 months. nga dem jàng highway code. after highway code ñu yóbbu la boobu noonu nga dem testing nga dem testing léegi da ngaa toog rek licence fekkati la kooku. ku nekk waa xamee mu fi. ok so licensing si boppam benn topic bu ñu war a indi unfortunately dañ dee try pour engage with the Gambia Police Force because bind nañ leen def responded jot nañ that communication but dañ leen dee bind topic si we share them with them comme but we will endeavor dinañ continuer di lobby in and then maybe they will be a regular partner of this program. waaye li ma wax mooy. dafa am moto da nga ko war a jàngal. ok da nga am moto. am lay si dem jàng moto comme nga xamee moto. ok so da nga war a jàng moto mookal. ci digg tali bi ubbi gannaaw moto bi jël essence wala gasoil bi seen loolu yëpp du ko. waaw indeed. moto da nga ko jàngal da ngaa jàng moto. ba pare yiri yoon ñoom man mi ko gisee man su ma gis yoon yiri yoon lekk xaalis ba lañ fi nekk. ah déet lu tax nga wax loolu Baye. da ngaa dem si garage. gis chef de garage dafa dugal ci biti ut kooba bi cigarette bi. di bindal nomba moto yi. ok. sa moto yi ñu taxaw sax yow tey boobu mu ngi am pax. xaalis yi ñu yoon bi sax jël leen si yéen benn li bari ci sax ciment sax dem defar ko. ok. di ñëw ci jàmbur yi di ko seben après dafa am lu bëree bëri yi ñoom ñu tam ñoom dañu war a seetaan seen bopp. ok alright thank you very much bëgguñoo deviate from the topic topic bi mooy li nga xamante ne moom mooy breakdown naka lañ ko mën a defee bañ gën a fanxa li nga xamante ne moom mooy casualties bu mu bëri yaaxa breakdown mënut a ñàkka waaye bëgguñ nit loru as a result of breakdown. foog naa moom teg na. ok alright teg na mun naa we will come back to you mu ngi doon wax lu am solo foog ñu acknowledge loolu noonu but bëgguma change from the topic so I really want us to stick to the topic that is breakdown is inevitable but how can we make it safe. Thank you very much. xam naa lu wax point la. waaye danaa connect si lu ñu nekk di waxtaan ak point yu indi. ok because wax na fi ne du driving school. du union. the police the licensing. waaye licensing system bi. soo gisee tey after mu ulbati ko mu ne na nit yi jànga moto. te jànga moto foog naa suñ ko xam suñ waxee jànga moto rek driving school nga nekk di wax.
dama laa waxal benn mbir jamono boobu ñoom yu njëkkaa drive dañ jàngoon moto si anam mooy da ngaa gis ku juddu tey nga am sa doom ekkati ko jox ko driver mu nekk si moment at di soona di dugga di xam naka la ñuy ceeñee panu lu nekk xam na ko mu nekk si garage bi nekk fa ay 7 years plus fekk moom def si soona pour xam moto jànga moto mun si moto xam nga kooku jànga la def absolument waaye tey soo fi génnoon tey am si sa moto taxaw si garage bi dangaa xëy luwaas apprenti pour mun a dem liggéey xam nga jànga moto amatut moom lu muy wax pour ma indil ko rek jànga moto amatut mooy tey non xëj na sax bëriwutut waaye am na at the garage level yow bëriwut because soo gisee moo la mooy man de most of the time dañ dee dem si garage bi da ngaa gis driver bu xëy dafaa dem ba si garage bi ut apprenti soo ko mun a dem liggéey te apprenti yi léegi soo ñëwee si ñoom luñ la dee njëkkaaw ñaata nga maa jox suñu wàccee xam nga kooku éniam bi mooy ut lu mu am nekkatul ut xam-xam di war a tim mooy naka lañ mun a def licensing system bu mu wax dafa am solo te loolu comme noo ko waxee we want to create a special topic of that topic yi boppam waaye soo ñëwee si driving school si boppam foog naa lu dee jàngale mooy naka la nit mun a dawalee ak xam sarta yu nga xamante ne ñoo aju si moto bi ak yoon bu moto bi di daw. tuddal na ko mooy highway code. because loolu dafa am solo ba pare time boobu loolu lañ daan def. amoon na license yi nga xamante ne booklet. all those codes were there. waaw xam nga codes yi suñu nekkee si lancin bi comme jamono ni ñu ko doon déggee. ne lancin bi soo ko doon ubbi si gannaaw codes yi yëpp nga fa dee gis. kon soo ñëwee ñu téye la ñu ne lu tax defuloon doo mun a ne xaw ma. ñu ne ignorance of the law is not an excuse. yow soo xamul sax book boo yore war na ne lii ak lii nga war a def loolu amatul léegi benn carte bu ndaw lañ la dee jox naka nga war a xamee road signs yooyu foog nga génne jànga di odati mooy comme nit ñi nuñ ko waxee collective responsibility la nit si boppam war am na lu nga xamante ne soxlaw sa police wax la ko mbola nit jàngal la ko loolu si sa xel su ma tee war ngaa mun a xam ne lii lu war a am la su fekkee gars control room yi da ngeen am koola rek mën nañ ko jël 778 7776 778 7776 ok ñu continuer loolu soo ko defee rek da nga xam ne tey su nekkoon ne dama pan su ma moto bi fay fekk nekkul lu nga xamante ne mun na maa téye man war naa xam ne dama war a move ba mu am place bu confortable ma taxaw fa bàyyi trafic bi mu dox dem ma lijjanti suma moto bi lu fa nekk. ok thank you very much ñu jël koola boobu noonu allo salaamaaleykum. hello. allo. man maa ngi dafa doon. waaw dara jàmm si programme bi. last time ba ma gis nga moto. moto. hello. ñu ngi laa dégg yaa ngi live. gis nga moto. foog nga jàng ko. waaw. bu la kenn nag man soo ma drive. am na benn time boo xam ne soo leen bàyyee xel man leen naa wax ne la. overdrive drive dafa jël overtake ci kaw. waaw. because soo gisee keroog ma ko wax loolu dama tuddee moto dem di dem sooma. ok. di gis driver bi di moo drive. ñu ngi laa dégg de soo waxee daa rek la ñun ñu ngi laa dégg I understand ne mu ngee dog from your end but we are getting you. non man maa ngi. non man maa ngi wax direct bi. ok ñu ngi laa dégg. waaye li ma leen wax mun na li ma xoolee ne driver bi mu ngi overtake si kaw ma toog seetaan télé. ok. gis boos bu daanu. li ma jàngal mooy driver boobu noonu bi ma duggee si boos bi muy drive ñu doon drive bi bon na doon drive. ok. man suma laaj bi laa ko def xam nga affaire yi. indeed thank you very much ñu jaajëfal la bu baax rafetlu nañ kaddu yi and kaddu yooyu dafa am solo. parce que yes. problème bi mooy li ci tali bi respect wul tali bi soo ci duggee da nga koo respect. ok just a quick question rek Baye seen jamono naka la ni daan jàngee moto. ok di jéegal di jaajëfal bu koola boobu noonu bu baax a baax ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu drivers yi dégg nañ ni wax this will continue parce que generational gap moom foofu noonu léegi nii. hello. naam. jàmm rek Baye Faye Kole. Starter. yaa ngi si live yaa ngi si programme bi. ok
di ñaan rek ku call rek mun nga lifin maybe we will take about 3 minutes to entertain calls and then after that we will come back to the platform dinañ jël benn 3 minutes ñu delal call si rada and then suñ paree ñu doog a dellu si waat si li nga xamante ne moom mooy programme bi but di ñaan tamit ku call nag ñu dégloo si téléphone bi ba ñu dégloo si télé bi because daf day cause that feedback diggante bu baraayoo ñu nga déggaat sa bopp loo wax it takes some time ñu jël ak call boobu noonu 778 7776 778 7776 hello salaamaaleykum ok kon nag ñu ñaan su fekkee ne call si amut di ñaan waa contrôle su call amee ngeen téyeegum ko foofu tuuti ñu mun a waxtaan because if not back and forth bi tamit dafa am lu ñoo waxtaanee duñ ko mun a jekkali but also ñoom call si tamit lu ñoo wax duñ ko mun a dégga so su call amee mun ngeen koo dugal but ngeen hold ko foofu for about 2 minutes whilst we have the conversation here as li nga xamante ne moom mooy experience drivers li ñu wax ni lu am solo la generational gap am na jamono bu dang daan ekkati sa doom jox ko driver muy dem ak moom fu nekk for a period of 5 years 6 years 7 years mu jàngal ko utal ko licence comme ni moo dee wax suñ benn baay ba léegi mu ngi drive wala ba léegi mu ngi veteran driver la mu ngi fii nii Baye Lamine ki nga xamante ne moom mooy Mbenga Ibo Town moo ko suñ papa yi ñoo daan ànd and then driving ñoo nekkoon seen métier si lañ amee everything benn si doomam yi liggéey nañ mooy Lamine Mbenga daat bi léegi su ma demee siyaare ko loolu laa ko dee wax seen jamono looloo amoon suñ jamono reverse bi moo am bëgg nga sa doom mu dem jàngi wàcce si ñëw toog salon kon fu mu jaar nga dugal ko si driving schools yi nga xamante ne they are reputable ñu jàngal ko trafic jàngal ko li nga xamante ne moom mooy traffic codes bu also jàngal ko li nga xamante ne moom mooy defensive driving yii dafa am solo keroog maa ko wax ma ne dama gis ki nga xam ne moom mooy manager driving school bu Front Star jigéen la ba dafa ñëw paak moto bi ibi bonnet génnee batterie ma ne kii moo mun a manage because amut si lu mu nekk jigéen ci wax ko bu daf ko jëfee and these are issues we need to teach everybody to know change tànka all those issues yu war a am la as an experienced driver lan moo si sa analyse Kawsu paa bi laal na tomp bu am solo dam dee wax ñun suñ jamono we are so unfortunate ñoom suñ jamono di nga jox nit sa doom mu yar ko jàngal ko àdduna jàngal ko oto tey sa doom sa am na noo ko bugg a yaree rek mu report la police mu ñëw jëleel indeed kon naka la ñoo def moo tax suñ apprenti yi léegi 75% of them jànguñ métier bi dundaluñ ko dañ ko nekk di dundi mooy lan dañooy dem nga waaja sa boss jox la mandat 400 nga waaja ñibbi sa kër ku bugg a jàng métier ba tey ñu bugg a jàng métier ñu ngi jàng métier di déglu seen boss di leen diggal di leen jàngal rôle man ber naa 3 or 4 apprentis yi nga xam ne dama leen jàngal wax nga lu jafe si jamono sa ber am naa ko gëj naa koo dégg ñaar ba ñetta bi nga xam ne maa leen jàngal moto ba tey ñu ngi si tali bi di dawal waaye lu ma dee wax nit yi ne nit li nga bugg a da nga koo gëm ne man lii mooy suma profession it's a very good noble profession dafa des yow noo ko utiliser rek waaye jamono bi moo so unfortunate because ñun bugguñoo jàng bugg nañ ñoo am xaalis am na topic bu fu mu laal gis nga dam dee wax ne garage safety garage yi ñoo ko maintain that's the hard fact waaye kuy taxaw si mbedda di sebet safety garage mënut si yow dara it's a behavioral problem it's a behavioral problem kon ñun ñëpp ñoo ko war a fang defuñ dara def nañ dara ala kulli haal nit ki si loo mun di nekk ñëpp mënuñ laa tag waaye ñun am nañ fuñ jëlee transport am na fuñ ko te we have a vision in our vision safety is our number one priority te suñ driver yëpp dañ leen ko dee jàng kon tey ñun ñëpp ñoo war a boolo xee lu fi rongoon ñu def ko right boot moom man ak keneen ak ñu move on indeed li nga xamante ne moom mooy waxtu mu ñoo xala xoj but briefly dinañ jël si waat si li nga xamante ne moom mooy honorable waxtaan ak li nga xamante ne moom mooy young people honorable behavior ak li nga xamante ne moom mooy safety compliance parce que nekkatut ok hello asalaamaaleykum dalal jàmm ci programme bi bàyyi fay koolee yaa ngi koolee ñu ngi laa dégg a bàyyi dalal jàmm lan mooy sa gis-gis ak lan nga am pour bugg a waxtaan ak askan bi askan wi daal li ma lay ñu waxtaan moom. mooy bàyyi ñu fexe baal ñu nga ekkati kàddu bi tuuti rek xam nga dañ fi am pôle bi nga xam ne noppam bi neexul. waaw. waaw. waaye comme laaj mi daal ñu xamante ne si tëli bi daal. macha allah. yow sa tëli bi mag a ngi fi ay xale ngi fi.
ay tout temps yi conseil bi ñu ngi fii ak ay jur. ok. waaye damaa yaakaar ne daal moto daal boo ko yoree. balaa moo am breakdown daal sëriñ daf daa alaat. absolument. waaw. soo léegi boobu noonu bu lay alaat nag balaa ngaa bëri moto bi jékki-jékki bi war ngaa am foofu mën a paak. balaa moto bee taxaw. waaw waaye yow moto jékki-jékki rek laa lay mu alaat la yow nga ko bëri ci kaw télé bi loolu tam yeneen maanaam. ak mu mun a mel moto bi daal ba alaatee laa xam ko am laal foofu mën a paak nga woon ne la. mu lay alaat ne moto bi xam ñu ngi waaj a paan. absolument bàyyil nga wàcc ko télé bi muy moto bu ndaw bi moo ci yem moto bu mag bi sax balaa moo sax. danaa la alaat ne yaa ñu ngi paan. jërëjëf mu wax lu am solo absolutely loolu laa dee mel ne man leen na dinaa xam ne xëj na bul join bu génn loolu is something li nga xamante ne da ngaa ne mënuma si dara waaye bëri na paan yi nga xamante ne they are manageable to get off the road nga def li nga xamante ne moom mooy li war a wax but honorable compliance young people and safety compliance parce que gis nañ ne yu bëri si yuñ lim nii yëpp they are already laws yes enforcement is something else but before enforcement ndax compliance mënut a am honorable jërëjëf Kawsu man suma gis-gis bi mooy gis nga jànga lu am solo la. absolument jànga daf dee wecci xelaat. daf dee sensé jikko. sa jànga su desee rek si driver muy kuy use tali beeg muy kuy dawal yëpp sa jànga su desee rek am na yeneen yu bëri da nga koy def soo gisee ñu ngeen wax ne behavioral change bi comme kii ni nga ko waxee léegi pour nga léegi comme Aliou tamit ni nga ko waxee woon mooy da nga am. apprenti léegi mooy ñu dee liggéey pour nga fay leen tey la so da ngaa gis ne loolu dafa jafe trop pour nit ki mun moto ak tamit da ngaa gis ne tamit xale yi lu ñuy jëfandikoo lu am solo loo xam ne dañ ko war a waxtaanee parce que nga sa bopp su tàngee da ngaa foog ne yow plein nga nekk di dawal lu la neex nga nekk di dawalee so these are issues that ñu xam ma foog ne il faut ñu adresse ko waaye problème bi tamit soo gisee safety bi yëpp lu ko ëmba problème bi lu rëy la so stakeholder yu bëri ñoo ko tënk driving school si la bokka mooy union bi ak driving school si la bokka ndaw yi si lañ bokka government bi si lañ bokka mooy si wàllu police bi so da nga gis ne ñi yëpp suñu jëlee seen taxawaay seen matuwaay yu am solo dafa saafara problème yi ñu nekk di gis si kaw tali bi nii da nga gis ne yow soo amee problème naka nga ko mun a manœuvrer so naka ngaa mun a nekk soo ne yow yeneen behavior doo ko mun a def si kaw tali bi understand because loi bi mu fa but enforcement bi lu xam ne lan tamit dañ ko war a dëgëral soo ñu ne jël drogue di dawal loi bi nanguwul ko naan di dawal loi bi nanguwul ko ba ñu ngi ko fay gis so façon yooyu noonu ñoo de cause accident police yi dañu war a jël seen matuwaay yu am solo gis na daal ne ku yaaxal loi bi ñu teg la sarta yi so nga gis ne loolu noonu su amee da ngaa gis ne dafa mën a saafara yéene so jànga bi man moom foofu laay tënkee jànga bi lu am solo la il faut que nit ñi jànga comme time boobu noonu nit ñi dañ doon yóbbu jël seen doomi joxe ko driver yi jànga leen si at ay at léegi yooyu amatul léegi nag ñuy jox seen moto yi xale yi neen nekk soo xale yi jànga moto dañ ko war a jànga xam ko xaamee ko moytandeku ko li mu wax ni lu am solo la force li nga xam ne moom mooy dashboard benn time I remember ma ne bés bu ñu jëloon dashboard rek def ko topic mun nañ see waxtaan fa complete 1 hour te duñ ko jeexal. because ndox mu ngi la ko woon si dashboard diw mu ngi la ko woon si dashboard tànka ndax pression bi moo wàcce wala tires yi dafa worn out mu ngi la ko woon si li nga xamante ne moom mooy dashboard temperature mu ngi la ko woon si li nga xamante ne moom mooy dashboard ak yooyu yëpp li nga xamante ne dashboard rek topic yi boppam la te léegi yii la driving school si dee jël jàngal la ko dan it used to be comme I remember benn time li ñu dee wax mooy time boobu noonu da ngaa jóg sonde suñu ne sondage mooy dipstick da ngaa jóg ibi bonnet sondage xool fu mu toll léegi sonde bi am na solo ba this are issues yi nga xamante ne mu ngi la ko woon da ngaa dawal moto sax li nga xamante ne moom mooy coolant bi wala ndox bi mu wàcca mu wan la ko si dashboard bi on the spot kon dashboard soo ko jàngalee nit même comme mookal bëri na li nga xamante ne moom mooy early warning signs yi nga xam ne dina ko mën a riid but fii ngaa gis kuy dawal fàtte signal am mu dawal 2 kilometers mu ngi fàtte parce que du xool si dashboard so these are indicators that we need to put into consideration control room if we have 2 callers we will take them then finally conclude on the program if there are no callers dinañ dellu si waat si fii nii control room rek su fekkee ne ñaari caller mun nañ leen a am ñu dugal leen su boobaa ñu baraa ñoo dellu si waat pour tàggatoo
ok dafa mel ni koola amagut nañ dellu si waat fii nii Mr Bah it's important li nga xamante ne moom mooy dem ak dikka is an everyday thing whether we get the drivers competent whether we meet up with the compliance whether we respect the safety measures people will move lan lañ mun a def ba nga xamante ne saa yu break down away as key indicators yi nga xamante ne war nañ ko mun a bàyyi xel because the objective is safety mënut a ñàkk su amee lan lañ mun a def on the spot pour ñu bàyyi ko xel. benn mbir mooy. danaa wax si fànn yu bari si driver bi si boppam si government bi si boppam. yes I think our emergency response also is very poor. yes amul emergency response. am nañ ko sax. like dëkk bi si boppam amul emergency response. no it has Red Cross has one. waaw which is private. soo gisee ma loolu mooy dëkk bi si boppam. mooy tey even police waroon nañ am emergency response team bu nga xamante ne ñoom most of the time seen emergency I don't think that as emergency response ñoom daal pour dem fekka moto muy park ñu dem ñu ekkati ko jaa ko yóbbu ko nga fay sa ticket dem. waaw boobu taw bi ko la boobu taw bi ko. waaw boobu su passé boobu foog naa yu bari amuñ ko fi waaye dañ war am emergency response dëkk bi def ku niit because challenges yu bari ñun di am si kaw tali bi Gambia nga dee gis benn moto block traffic for more than 2 or 5 hours benn moto fekk benn panne la beneen bi mooy ñu am luwaa yu nga xamante ne dañ koy teg wala ñu enforce luwaa yu fa nekk luwaa yu ñu teg mooy police yi war nañoo make sure ne gis nga nit suñu waxee dañ teg luwaa si dëkka luwaa bi dañ ko teg pour aar doomi rek bi kon yow soo koy implement waruloo xool keneen. absolument da nga war a xool ne lii pour nit ñi yëpp la bul xool personal interest nit rek nga bàyyi ko. ok hello. hello salaamaaleykum. waaleykum salaam. Baye fooy koole. maa ngi koole Badio. yaa ngi si programme bi dalal jaama. jërëjëf Tawso. jërëjëf Baye. waaw bëggoon naa yokk ci programme bi rek yaa ngi laal bu am solo tey. jërëjëf. waaw am na li ñu doon wax si lay ñu suñu njëkk yi ñu koy ñaan yu daan am say. waaw man lay ma sama bés bi ma ngi ko amee ba tey sax ma mujjee am 2009. ok. ma ngi ko amee ba tey. ok waaye am leneen lu am solo li nga wax moo nekk affaire yi dashboard. waaw dashboard bi man ma ngi doon liggéey si driving school liggéey naa ko ba 10 years ma ngi doon jàngale ko. waaye lii problème bi léegi. gars yi ñuy jàngal mu. pour tam problème. ok parce que ñu bëri da ngaa ñëw ñu jàngale ni nga dawalee mu rek bàyyi la. that's sur dashboard bi dafa nekk loo xam ne dafa important dafa indicate everything. dashboard naka la moo doxee. su fekkee ne dara mu ko fekkee mu ngi fonction di nga koo xam soo contacté war na laa xam yëpp war ngaa xam everything. absolument waaye nit ñi comme li nga wax rek man nit dafa ma toppa da ngaa gis ku taal signal. moo tax 3 kilomètres xam nga ne signal ma ngi taal. ja parce que dañoo bàyyi. loolu moom c'est sérieux su la fi ndox taalee di nga ko xam dañoo dawal ba moto bi tàkk. su la fi diw taalee di nga ko xam dañoo dawal ba moto bi tuuli. su moto bi di overheat. duñ ko mun a xam. te da ngaa gis ne nit ñi moto yi ees comme ni ma wax nag dipstick sax amatul parce que moto yi léegi soo bu ñëwoon sa diw bi sax si biir daal soo bi ngaa dugal nga dem mu mel sa ko mu wan la. absolument bu dee simple signal la mu ta fee wala mu ta bàyyi xel pour naka la mun a duggee si biir dashboard pour mun a xam. in fact sax how often da koo check si boppam sax is another problem. mooy another problem tey moo gën a yóbbu sax nga ne dipstick da ngaa dugal di génne xool foppa. duñ koo xam man bi maa nekk a jaay si rajo bi di jàngale mu ko man. man yooyu noonu moo nekk poste bi yoo xam ne yooyu lañ daan njëkk a jàngal. in fact paay sa loolu lañ daan njëkk a xool soo eewoo suba wër tànki moto bi ba pare. ñun bu njëkk nga gis nañu suñoo jàngal ni mu daf daan jël 1 week sax balay ngaa jox baat bi nga dawal nit ñi si di nga xam dipstick bi naka nga koy usee ndox bi fan la mu woon ne ko yëpp dañ la ko lay jàng waaye da ngaa gis ne léegi fi nekk yëpp amatu nit ñi da ngaa ñëw di jàngati sax su dawal so mu foog ne jàngul bu nga tontu tuuti rek nga yokk si sa xam-xam parce que li mu wax tamit beneen misconception la mooy yow yaa ngi amee sa moto di jàngal apprenti moom mu ngi laa laaj dee au week lan nga ko war a jox mu ñibbee ko kooku ndax jànga métier ko tax a jóg. dégguma la. mu ne di nga xamante ne moom mooy di nga am apprenti si nga xamante ne dañoo ñëw naan la ne su ma waree nekk sa apprenti nangam nga maa jox su bés bi jeexee. waaw xam nga apprenti yi. ñoom seen dawal. waaw ñoom yóbbu moto lañ leen di jàngal. yaa booy foog loo boos moo war a xool li ko neex jox ko apprenti in fact objectif yi apprenti mooy jàng métier. yow nga tuddee ko noonu la war a demee si yéen i ma saxoon sax da ngaa ci bopp nekk nii moom léegi moom kenn jàngatu bi kenn
jàng bi dina métti de su ma la tegalee condition moom. so yow fi nga jàng bu la tegal condition foofu naka nga defa moom. thank you very much jërëjëf ñu jaajëfal ko bu baax a baax nuyu waa Banjul nuyu waale suma waa ji ki nga xamante ne moom mooy suma njaayeen xaw ma saareen bi sax fàtte naa waaye di ko nuyu bu baax a baax ñu ngi doon wax lu am solo waxtu nag mu ngi ñu xala xooj because time is the greatest enemy in the next 5 minutes we need to leave the studio but finally dinañ bëgg ñu tënk li nga xamante ne bëgg ñu deviate li nga xamante ne moom mooy topic bi it's important what can we do to make our road choose in fact more user friendly. One thing I would say mooy nañ make sure ne képp ku nga xamante ne mu ngi dawal moto na moto bi am bagage yu nga xamante ne oto war na koo am pour emergency su amee wala am na breakdown pour mun koo use pour mun a lor keneen ak mu am a swift response su am emergency amee because comme noo ko waxee tey mun ngaa am spare amuloo kele bu koo génne amuloo caaw bu koo lale it's the same thing rek ñaaka am spare bi moo gën so driver bi si boppam képp nga xamante ne yaa ngi ñuy seetaan te driver nga most especially commercial driver nga soo xëy suba make sure ne sa moto bi lu fa war a mot yëpp mot na because ay nit ngaa eb te nit yooyu eb bakkan yu bëri nga dee eb na make sure ne sa moto bi lu war a mot tey mun ngaa gis moto bu daw ba taal dinañ taxaw di ko xool su du teel ay suuf di tuur fekk even fire extinguisher amuñ ko si moto bi. waaw in fact man I saw that situation. si boori Sukuta. mujjee bi dama am pour génnee extinguisher bu ma amee si moto bi. but the truth is extinguisher yi ñu dee amee tamit yu ndaw la. so if it gets to a certain point you cannot control. waaw waaye make sure ne because moto bi su commencé hit benn bu commencé ne safara at that instant soo respondé rek. mun naa am safara bi du eega fu mu war a eega. so yooyu yëpp dañ ko war a suuraale. police yi tamit ñu ngi leen a ñaan nañ make sure ne lépp lu nga xamante ne luwaa la waxuma la lu ñu tegawut luwaa de lépp lu nga xamante ne suñ luwaa bi jàpp na ko ne képp ku nga xamante ne motaluñ ko war nañ laa teg yoon nañ make sure ñu implement loolu su amee rek dinañu mun a jàppale si response of emergency and safety. thank you very much honorable fu njaar ñu tàggatoo waxtu xooj nañu li nga xamante ne moom mooy time is our greatest enemy but we must manage it based on the available because it's the only resource that God has distributed among all continents looy tàggatoo. Aliou fu mu ko daaneel laa koy jëlee mooy il faut ñu jànga gis nga jànga lu am solo la si yoon suñ jàngee rek crime mitigation bi wala traffic mitigation bu problème bu ñu mënta am si yoon bi dinañ ko mun a solve il faut ñu jànga il faut driver yi xam moto xam yoon bi naka la jànga moom su desee rek problème bi dafa gën a continuer. indeed bugga nañ nga tàggatoo ba bara nga tàggatoo am na tamit li nga xamante ne bugga nañ nga rapport ko déglu nañ ko la si ñu bëri li ñoo wax dafa mel ni ñu ngi joxoñ baaraan tuuma driver si xam nañ ne police bi am nañ seen part bi will try for them to kon ba bugga nañ nga leeralal ñu si wàllu koola si bara nga tàggatoo den finally nga tàggatoo. waaw xam nga fii ku nekk ak sa opinion ak noo joojee nit ki rek waaye gëm naa ne we have a competent drivers on the way. mënuñoo wax nag ñëpp a baax. waaye am na ñoo xam ne macha allah am nañ traffic codes am na lu ñoo def xam nañ emergency su ñëwee tamit nu ñoo respondé but yet still is a collective responsibility and ndaw yi nañ change seen attitude ñu build a very good rapport with the commuters because ñoom ñooy tax ñu dem suñ jëlee dat rapport rek lu bëri muy xew dinañ ko mun a wàññi si kaw tali lu maa wax nit yi rek la mooy ni let's build a very good nation together we can meditate all these road crashes mooy ne lu ñoo def nañ jël responsibility nañ xam ne tali bi daf dee waxaa doomi aadama any sign boo gis am na lum laa waxal kon te soo bàyyee xel lu la tali bi wax lu bëri mun nga koo fonk kon ñun ñëpp nañ jël responsabilité réew bi ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko mun a doxal di wax suñ koola si jërëjëf si kool si li ngeen wax is well noted dinañ delluwaat si drawing board bi gën a jàngal suñ driver yi lan mooy defensive driving ak su paan amee naka lañ mun a manœuvrer wala bur li nga xam ne du congest trafic bi ku nekk dina am lu mu war a doxee soxlaam. indeed driving school bu bes bi nga xamante ne moom moo nekk si biir réew mi Front Star driving school Mr Bah looy tàggatoo but also driving school bi nga xamante ne moom fii nii every time muy jàngal nit ñi add nañ li nga xamante ne léegi nii sax moom mooy safety as li nga xamante ne moom mooy subject in their curriculum last week or the previous week gis nañ videos yooyu noonu mu nekk lu ñu rafetlu looy tàggatoo. lu may tàggatoo mooy di oo réew mi
ak National Youth Council bi ak yu nga xamante ne stakeholders yi. the youth parliament waaw the youth parliament nañ ñëw boole move government bi pour ñu gis ne yeneen loi yu nga xamante ne war nañu yóbbu trafic bi si kanam wala safety gis ne am na because ñu ne mbooloo mooy doone driving school jàngale rek la moom te kii am na koola bi lu mu fi moo nekk dashboard ñun these are one of the things that we introduce doo mos a ñëw tey rek ñu yóbbu la trafic dashboard bi lu fa munta nekk dañ ko dee jàng introduction to driving introduction to the vehicle dañ ko dee jàng because yu bëri def dee am ñàkk a xam moto bi comme moto yuñ design léegi lu ñu la dee wax def la dee alaat balaa ngaa am pan kon loolu soo ko xamut ndax yow mun ngaa mitiger any risque doo ko mun a mitiger di wax rek Frontstar dañ ñëw pour xool naka lañ gën a mun a doolele wala yokk a xam-xam bi si anam yu gën a óoree mooy gën a jàngal nit ñi to be professional gis nañ ne jàngale amoon na fi yàgg na fi waaye dafa am lu bari manqué woon na te waruñoo em rek si ñun as a driving school we are also working with stakeholders gis ne government bi tamit set more standard on driver education which is very important su nekkente ne benn driving school wala ñaar ñoo nekk di def standard yeneen yi nekkuñ di def still now problème bi moo fa te di most important thing moo nekk jànga nañ fexe ñun yëpp ñu boole ñu jànga xam sarta yu nga xamante ne ñoo tegi si yoon ak discipline moom number one la moo tax even soo xoolee suñ curriculum bi attitude mu ngi fa as a topic because lu si gën a bëri si jikko nit ñi la impatient tey su I will take an example balaa maa close mooy tey soo ñëwoon round about ñu ne la give right to the left ku nekk di left moo la ëpp right waaye ku nekk si right muy forcé di dem bul wax ne yaa nekk si right yow tamit nga forcé mun naa am accident su fa amoon yéen yëpp moom moo la tuñ waaye yéen yëpp yéen a waste seen time waaye yow naka la ñu mun a nekkee ba nga xamante ne dinañ consider ku nekk ak lu mu am ba gis ne discipline am nañ ko te loolu rek moo ñu mun a yóbbu te ñun as a driving school we will continue to work on that and lépp lu nga xamante ne ñu ngi ko fi wax si kolas yi ñu ngi koo déglu ñu ngi koo bàyyi xel si déglu yooyu moo tax ñun ñoo ba introduce safety part of our school curriculum te dinañ gën a yaatal gën a yokk xam-xam bi si driver yu nga xamante ne dinañ ñëw si school bi. kaw su ma ñëw balaa muy dem mu ngi wax laws di wax National Youth Parliament there is law bu nga xam ne defar nañ ko mooy di government through World Bank mooy di New Traffic and Motor Regulation Act mu ngi dem National Assembly they have a part to play. Absolutely. We have a part to play. The society have to part to play. Then let's put our hand together ñu gis ne loi yu fi nekk since colonial loi yaa ngee ñu nañ seet li nga xam ne is fit for purpose mu nekk si bill bi li nga xam ne méngoo na ak ñun suñ jamono mu nekk li nga xam ne dina ñu aar ñun ñëpp kon doole bi mu ngee dem waat si National Assembly nañ represent the people because loi soo koo defar da nga koo defar mu nekk standard ak nit yi dafa am lu fa nekk nag lu bëri su demee National Assembly ñoom dinañ ko seetal waaye we all have part to play so that mu mun a successful ñu jógee in our colonial laws ñu come to laws yoo xam ne is equal with our standard. Indeed, 1947 ba tey bu Gambia sa amagul independent and then that is the one that is governing us but the greatest enemy in media broadcasting is time li mu wax lu am solo la fàtte leen askan bi li nga xamante ne moom mooy 3 E's li mu wax ne engineering enforcement ak education lii lu am solo la yoon yi defar nañ leen ba pare mënuñ koo change overnight but li nga xamante ne moom mooy enforcement bi luñ war a mun a bàyyi xel la parce que am na bànqaas buñ ko sas mooy di police education is an everyday thing finally si lim daanele inshallah we urge on the National Youth Parliament but this platform we also endeavor to engage the National Assembly members yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si committee boobu noonu pour ñu gën a waxtaan si yooyu pour ñoom tamit ñu gën a understand more about these important issues because it's not only about us it's not only about them or us it's about all of us together so before we come your way or until we come your way before I would say bye-bye ku bugg a support programme bi you can contact us on 240-4041 240-4041 or 240-4049 240-4049 ñu jaajëfal di technical crew the whole production team si liggéey bu rafet bi nga xamante ne def nañ ko I am Kawsu Badji until we come your way drive safe the life you save might be yours thank you